patriote yi yàlla xam na ne affaire Cheikh Omar Diagne bi dama noonu duma ci wax quoi dama ne damay bàyyi rek xam nga comme Sénégal moom dëkk la boo xam dafa bëri polémique de tout le temps dañuy polémiquer ci benn mbir yoo xamante ni ku ne di ci wax te dafa bëri tappale boo xamante ni moo ci ne parce que gars yi ñi ngi jël ay vidéo Cheikh Omar Diagne yoo xamante ni yi ça date de 4 ans yi ça date de 5 ans yi ça date de 3 ans génnee ko actualiser ko di ci coow juste parce que ci màggal gi génne na courrier bi y a rien d'autre mais man du ma ci wax quoi dama naan polémique la moom moo wax ay moom la gars yi moom ñoo am problème ak moom donc grawul quoi nañ ci wax Cheikh Omar Diagne du ragal du tapet tax gënoon na fay metti mu wax gars yi doon ko attaqué comme ñii mu taxaw ñu naan ko jéggalu mu ni du ma jéggalu kenn même vidéo boobu tegaat nañ ko mel ni maanaam vidéo bi mu wax du ma jéggalu kenn ça date depuis de 3 ans tegaat nañ ko actualiser ko mel ni tey la tappale gi ne ci réew mi moo doy waar bi ma gisee Ameth Ndoye taxaw léegi Massalikul Jinaan di ci wax keneen ak keneen di ci wax ay nit ñoo xam te dañuy maanaam ay politiciens lañ yu sol mbubu sëriñ